le processus machallah l'armée numérique de Pastef veille et toute manipulation ne survivra pas 24 heures inchallah loolu nag lu Amadou Ba moo ko jot daal di génnee ci tontu ci li nga xamante ne moom ngeen ko gis noonu mu di ay carte de membre yoo xamante ne nee nañ carte membre yu baaxul la nga xamante ne dañ ko daal di filmer loolu nañu indi vraie carte bi ak carte rouge am bii dafa voilà dafa rouge bordeaux dafa moo gën a vif bii dafa vif par rapport ak rouge bii xam nga am na différence parce que loo dem copier ak original OG mënut a nekk benn déjà dépensé na xaalisam. taal na otoom dem na ba ci sën naaj bu tàng mu teg carte yi filmé te la nga ci bëggoon amoo ko ca. Pastef yàlla moo ko may su wootee day fees dell. bu jaayee day jar bu wootee kañot mu fees. ñu am seen objectif loolu yàlla gis nga ni ngeen nangulee ni suñu borom. moo sàkk bakkan mooy fat bakkan. nangul ni suñu borom mooy maye. mooy nangu. daan noonu ngeen di nangulee ni suñu borom moo may Ousmane Sonko jamono ji tant que yéen a ngi koy doxalee doo leen sonn tant que yéen a ngi koy def ci seen bopp doo leen sonn tant que yéen a ngi xam ni lii suñu borom moo ko may nit mënu ci tus dara la ci nit mënul yéen ngeen amul parti doo leen dem liggante ji nan ngeen di def pour am ci carte yii yu bees yu yees yii nga xamante ni yii mooy dernière génération ngeen war a dem xoole ji nan ngeen ci amee pour mun a dem jaayi ko ci seeni parti déedéet doo leen dem lijjanti seen parti yi naka ngeen di def pour bay ci ay nit pour wuti ci ay nit lijjanti woo leen loolu doo leen jéem a xooli ban discours ngeen di teg pour convaincre askan bi déedéet au lieu ngeen jéem a xool réew mi kat en ci bu ñu demee ba 2019 yan stratégie la ñuy teg lan la ñu war a def pour réew mi jëlee ko ci guuta gii mu nekk doo leen ko lijjanti ji de mais Pastef ngeen di topp maanaam man adversaire u Pastef ñooy defal promotion Pastef ba lay génnee ku nekk nan waa man est-ce que duñ ma ci jaay benn waa moom kii doon ko filmer sax fu mu nekk est-ce que duñ ci jox parce que ñun la amuñu ñaata nit ñoo ci commentaire ñun la amuñu am na ñoo xam ne ba léegi teguñu bët carte yi lan laa la wax kees Birame Souleye dafa ñëwoon dimanche passé ñu jaay fi ñaata carte jaay nañ lu bëri ci carte ñu ni Ousmane Sonko dañ koy xaar dimanche mu ñëw ñu yeggali Ousmane Sonko du mujjee ñëw Thiès ndax carte yi jeex na Ousmane Sonko mënut a ñàkk ndax Birame Souleye ñëwoon na Thiès day dem Bambey ci aj maman Aïda Mbodj su ko defee ñoom tamit ñu def seen lancement parce que waa Bambey ba léegi ñoom it jotaguñ ci carte yi te carte yi jeex na te am ku fi taxawoon ci jamono ni objectif 500000 cartes amuñu sax 100000 cartes fii objectif 1 million ci 2 semaines 3 semaines ñu jaayal la 900000 cartes 100000 yu matul moo fi des 100000 yu matul bu demee Bambey jeex waa Thiès ñi ngi laaj ba léegi. yeneen régions yi amaguñu damaa ragal kay ñu ni lii première vague bi la xaaral bii di ñëwaat dinañ defaat 2 millions te li ci gën a doy waar ba gën ci doy waar am na ñoo xam ne mosuñu jënd carte te duñ jënd carte carrément xam nga lu ñu la wax élection la ñuy xaar waaw doo leen nangu ni lii suñu borom moo ko may Sonko suñu borom moo moom guddi nangu ngeen ko moo moom bëccëg nangu ngeen ko mooy taw nangu ngeen ko moo moom weer nangu ngeen ko moo moom jant nangu ngeen ko moo sàkk nit nangu ngeen ko waaye nangu waale leen li Sonko suñu borom moo ko may lii suñu borom moo dogal ci moom su wootee nit ñi dañuy jóge fu ne pour dem wuy si ko suñu borom moo dogal ci moom su jaayee du lamb mbay dem jaay Pastef fa ko yor suñu borom moo nangu ci moom bu nu wootee kañot nit ñi jox leen lu ëpp sax lañ doon laaj yàlla moo dogal lii ci ñoom bis boo leen ko nanguwee doo leen sonn mais bis boo leen ko nanguwul da ngeen ci yii ngeen di dëkk xëy suba amoo loo def lu dul dem ci sën yi ak feebar bu bari bii tasaare yi carte di filmer di dugal si ay réseau xam ngeen ni lii jot a koy def Sonko amul jot bi jamono ji ngeen defee loolu di bëgg a jaxase Sonko ak askan bi wala pour wax waa Pastef lii wala laa Amadou Ba teg sam bi sax jaru ko woon jamono jooju Sonko nga teg tànkam ci banc ak banc xam ngeen banc la teg tànkam ñu koy attaayaal mu naan lewal deuxième tarxis jaar troisième ba mu yàgg ni xaama dem Pikine doxantu ji jël air Pikine fees dell Sonko xëyee suba xam nga tey nga jot information suba day dem déedéet Bambey tey nga ko jot tey jii nga ko jot suba Bambey day fees dell moom ay visite yu brisque lay def day xëy suba rek ne la suba naa la seet si mënoo ci dara te foofu day fees dell bokkut ak ki nga xamante ni pour mu génn foog mu préparer ko 3 mois pour mu génn foog mu natt dooleem nattaat moo tax demuñu arena suba ñu naan dañuy dem bokkatu ji fee
ca King Fat man lañ jàkka jàngi mun a noddu na noddu ñun junniy Sonko lañ bëgg ci réew mi def leen ni Sonko mais fu ñu jaar ba jàll ngeen jaar fa bëgg a tilimal nit ñi démentiraat leen xam nga ni kii def lii ay famille yërëm nañ ko jamono ji ay nee nañ ko waa nguur lu dugal ci lii xale yaa ngi koy yaalee ci réseau yi ku nekk di ko démentir ku nekk nanka li nga wax du dëgg ci mag bu jëm nga taal sab oto ba fii jël carte yi fere sab xaalis ba pare ñun la lu nga wax du dëgg metti na dem leen ngeen jéem a wutal seen bopp loo leen amal seen bopp te ngeen ba doomu jàmbur ji mu liggéey kii réew mi moo ko ñor bañ na ko ba yéen seen définition politique ak moom définition politique am bokkul moom nee na politique mooy dangay sonn pour sa réew jariñu yéen ngeen di politique mooy ànd ak kii ànd ak kële ànd ak ka ca des yéen daal politique boobu longoo ngeen ko jàppee longoo moom mun la politique dangaa war a sonn kon bàyyi leen kii mu liggéey te yàlla tax ngeen génn ki seen caaxaan yi ngeen nekkee Amadou Ba moom mu ngi sonal boppam di bind ay texte di leeralal ñoo xamante ni askan bi comprendre nañ bu yàgg am na ñoo xam ne jaruñoo leeralal Jérôme danga leen di bàyyi ñuy lappi rek ci loolu lañ dese. loolu am na ci solo parce que Amadou Ba dem na sax bay annoncé quand même des poursuites judiciaires parce que dafa mel ni fàtte naa nan lañ koy waxee en matière pénale ne maanaam da nga. nañ ko may ci barke war nañ la cee may de mbay kii bi njarte gi moom xam naa ne. kan moo publié vidéo bi sax. ku publié vidéo man. boobu noonu. man si. vidéo carte yi nii. mooy yow ku toog ku tekkiwul dara rek démb ak tey ku réew mu xamul la ku réew mu xamul ku tekkiwul dara. sérieusement man vidéo de gis naa waaye mënu ma la wax ne kii moo ko. daa sañoo ba ne kanama. non mais au moins xanaa xëy dana am fu ñu koy dugal ci benn réseau social. waaye nag Jérôme da ngay jàpp ne nit bu tekkiwul dara la rek ku amul xëy amul gont xëy bi yëpp Sonko la ngër bu xëyee Sonko lu Sonko def ban tey ban kàcc laa war a teg ci taabal bi genre nit yooyu la rek amuñu liggéey te ko amul liggéey nag koo xamante ni tekkiwul dara démb ak tey jarul wër turam jarul wër santam waaye dina xam ni moom li mu wax du dëgg te yëg na ko. xam na lu mu wax du dëgg def ci sax alal ba pare ñu démentir la loolu dafa métti de xam nga yow ba ngay dem di def sa alal waaye lii xewoon na fi en 2019. muy carte d'identité ya nga xamante dañ koo fekkoon ca mbalit ma yaa ngi koy fàttaliku. waaw est-ce que du yooyu la jël sax dem IA mën na nekk de parce que léegi IA moom loo ko jox mu delloo la ko mën na nekk 2019 gisoon nañ fi si sën ñu naan dañoo jël carte d'identité yi sànni ko na ko jël jox ko jébbal ko IA rek ni ko defaral ma ko ay carte Pastef ma war la IA defaral ko nag carte IA day changé nit di yaa mën na jël données lépp données Jérôme jox ko keneen utal ko beneen tur utal ko beneen sant jël données yi Jérôme jox ko. kon que dañoo toll foofu. ban IA la ma dem oh seen couleur yi ñaaw yi xool leen nag seen bopp fas bu gudd bi xanaa fas bi fas bu góor la. xanaa loolu réponse la kon IA bee ko def. politique ak ngoog. wala indi ma lii parce que en 2000 loolu amoon na fi en 2019 je pense ay carte yooyu lañ jël def ko bopp fas mais maanaam la xewoon en 2019 sën la waa Pastef jël di leen comme kay da ngeen di jaay mën li ngeen mën ñun mën nañ ko waaye comme kay ñun amuñu jot waaye boo leen ñu fekk see buñ leen fekk see rek ngeen xam ni mën nañ leen a fekk si ñu jël carte d'identité yi def yëlee def yëlee nit ñi di couleur seen choisir couleur yu rafet yi ngeen choisir seen couleur yi ñaaw yi. déet parce que couleur boobu jàppal ni couleur préférée ñeneen la dañoo bëgg beige marron. waaw beige marron na ko ñëpp baax rafetul. ku ca mel ni. rafetul baaxul. Sonko moom dafa bëgg marron ndax ba muy mujj assemblée na ko Barane foofu na waxoon ne suñu couleur bi nga def Sonko ne ko couleur bi fii laa jaaree couleur bi. Sonko dañ ko boo demee guerre. boo dóoree nit ki ba mu dee da ngay jël yërëm sol ko problème bi mooy yëre bi Sonko sol. yëre bi moo maanaam Sonko moo dóor waa APR. pare bind fii ici repose APR jël seen couleur sol ko yóbbu ko assemblée nationale léegi nag jour ba mu ko yóbboo assemblée nationale jour boobu la ko Diomaye dàq ba pare jël yëre bi sol ko ak li ci Macky Sall. non mais kii moo am inspiration. dëgg la jour moom solee yëre waaw saa ko dem leen boo leen di xeex ak nit boo leen ko dóoree ba mu dee da ngeen di jël yëreem sol ko. moo tax madame génneel ba yëre bii tey. léegi yëre boobu mu sol noonu. yëre boobu noonu da kaa sol ñëw Diomaye dàq ko 15h44 la ko woo ni ko kaay li nga wax dafa am ñu mu neexul. ni ko léegi nu Sonko ni ko léegi nu ñuy def mun ko xam naa sunu tàqali ko fii lay yem
ni ko nag waa léegi da ngay dem ci askan bi ni leen maak yow ñoo ko waxtaanee Sonko ni ko